asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nekk tey siyaare tey jégalu di ñaan suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm. dama benn mbokk moo yónnee benn jàng doon ma laaj ba xam ñun la ba ma ko nee ñun la ba noppi mu laaj ma lii fan la ba ma ko waxee ginnaaw bi ci la ma laaj ba xam ñun kon ñun bu njëkk ba daaj bi ñu daan jàng nuñ ko mën a tuddee daaj waa Kër Sëñ Massamba la wala déet ndax moom bokkul ak jàng yi ñuy jàng léegi ñëwu ko daal. waaw moom jàng moom xam naa bala maa sori. moom lay teg Abou Diakhaté bu ko defee ma ci leeral tuuti rek dooroo ñëw jéem a tontu ci loolu mu may laaj. biñ ñëwee itam ñu teeru leen ànd ak ñoom diirub fan yi fi nekk lu jiitu màggal gi ànd ak ñoom ci bisi màggal gi dalal leen boobu màggal gi jàllee ñu delluwaat ci daara yi loolu nag di firndeel li Serigne Saliou Mbacké waxoon. màggal gi ñu njëkk a def ci daara ji ba ñuy door a dem ci daara ji su ma juumul 1993 la mooy suñu màggal bu njëkk bi yàlla dogal na at mi njurul lañu fekk njurul ñu nekkoon ci nawet nekkoon ci tool waaye daa mel ni sëriñ bi dafa mujjoon a yable ndax xam naa diggante 92 93 lañ demoon ci daara ji léegi màggal gi ñu fa njëkk fekk nag mooy màggal bi 1993 boobu la ñu toog ba yàgg rek sëriñ bi yónnee ay camion waaye Hizbut Tarqiyyah ñu jël si ñu ne ñu xamal ñu ne ci ndigalu sëriñ bi daa bëgg ñu ñëw màggalee foofa ca ñoom ñëw màggal ak ñoom ci la ñu dem ñun ñëpp seet ñi des ci kër ga ñu war a des ci kër ga ñu bàyyi leen fa ñu ci des ñu jóge fa dem. ba ñu demee njàng mi wax dëgg yàlla lañ fa yóbbaale woon nag njàng mi lañ fa yóbbaale woon te loolu wér na waaye xam naa li ma ci bëgg a leeral mooy ñun njàng mi dañ ko fekk ci daara ji xam naa ne lu jiitu loolu sax li may njëkk a defaat ci leeral bu ndaw rek mooy ñun dañu yóbbaale njàngu xasida ci daara ja ndax Dakar lañ nekkoon fii daara yi ku ñuy wax Sëñ Abdou Kend mu xam naa ñu bari buñ ko déggee nañ ko xam moom moo ñu formé woon fii ci wàllu njàngu xasida mooy at mi sëñ Saliou dooree toog xalifa 1990 dëkkoon fii ci wet gi ginnaaw bi ci lañ newoon foofu doon jàng waaye wax dëgg yàlla diggante bu gàtt ay yaakaar naa Mafaatihul Jinaan lañ fa jàng lañ fa mokkal daan ko jàng te daan ñu ko tiim ak daaju rabbi bi ma yasuru hamdi wa shukri xeet yooyu lisaan shukri ma dal xabiir yooyu lañ fa daan jàng waaw ginnaaw bi lañ tàmbalee moyen bu tuuti léegi ñun xam naa boobu it daan nañ ci faral di jàng léeg-léeg daaju Ablaye Seck waaw loolu hamdi wa shukri rabbi bi ma yasuru moom lañ ko daan jàng naa boobu ñu ngi xool amaguñu woon daaju ñuy kii ginnaaw bi nag lañu commencé jàng daaj yi nii daaju Mafaatihul Jinaan yooyu waaye wax dëgg yàlla mënuñu ne daaju waa Kër Sëñ Massamba lañ daan jàng wala déedéet ginnaaw bi ci lañ yóbbaalee daaj yi daara ja bañ demee xale ga nit bañ fa fekkee sëñ bi wax dëgg yàlla moom lañ ko daan jàngal moo taxoon sax mu téeñu Tuuba wax dëgg yàlla bañ def ci kër ga lu ëpp at ak lu teg kay waaw yoo xam ne xale gan suñu xale gan fa sëñ bi sax daan nañu wax naan xale gan yu yàggee nii mosuma leen téye ci kër gi téye bi ma leen téye fii xam ne ñun ci kër ga lañ dalee jàng alxuraan sëñ Abdou Lahad Jaxate mel moo ñu dalal jàng alxuraan waaye li am ba am daal mooy njàng mi ñun la léegi li ma ci bëgg a leeral mooy ñun ba ñuy door a dem ci daara yi sëñ Saliou dañ fa fekkoon daaj bi moo fa gënoon siiw muy daaj boo xam ne wax dëgg yàlla lii man xaw ma sax lan mooy ay systématiser jàng yooyu waaye lii daal xam naa ne jamono jooju ni ñu ko daan jàngee moom mën nañ ko tuddee daaj buñ systématiser ndax benn daaj la boo xam ñun ñëpp ñoo ciy tënku noonu lañ koy jàngee leneen li ci am ay wuteeg yooyu xam naa ci ñëw léegi rek mooy ay xeetu xandal su ma mënee wax loolu ay yëngal yu ci am